Maman, l'unique personne qui me porte dans son ventre pendant 9 mois, 2 ans dans ses mains et durant toute sa vie dans son cœur. Maman, mon esprit sera toujours collé à votre image et ma pensée toujours inondée par votre visage. King Fadel sant naa la yaay yaa ma def li ma doon lu metti yaa may defal mënuma la fay waay dinaa la bégal dundal ba ci kanam ndox nga dégg mama boy su may wax ci yow xol bi day tooy jigéen ju mën góor nga mas di doon yaay jant bi leeral la suma yoon tu es la meilleure vraiment di effort ses yeux magnifiques comme le soleil et son nom gàcce ngalama yaaya jigéen di nga doon jafe na waay sutural nga ñu sëyal nga suñu baay sa ñaan la ñi sàkku gàllaaj la ci ñun lu ñu yor yaa ko moom féete nga ma féeye bak lu mu ma di doon aduna du neex ba ma fàtte ki nga dogoon mat nga ma nday te mat nga ma baay yàgg nga ma tete do sonn mu bay daay lu metti yaa may defal mënuma la fay waay dinaa la bégal dundal ba ci kanam ndox nga dégg mama boy su may wax ci yow xol bi day tooy lépp lu war ci ñun yaay mësula ko daw suñu coofeel ci yow dafay gën a law jébbalu naa yaay jéggalu naa ëmb juróom ñeenti weer metti naa fomb say rëngëñ yaay moo ma tax a jóg bu dee liggéey yi ndey añub doom duñu torox moo ko sant naa la yaay boole duub bëggatuma nga mer lii des sama dundu turu yàlla mi nga wiir du ma leeral su ma yoon yaa yëpp buñ meloon ni yow kon benn doom du boon di nekk ne ci yow yaay nga def ci say doom